asalaamaaleykum mbokku téléspectateur A2I TV ñu am mbégte dellusiwaat fii ci seen émission diisoo di fi dalal suñu gan yi muy Omar Niang di association Giovani del Veneto ak Cheikh Dieng bu Italia anche noi per l'integrazione mbokk yi gis ngeen daanaka mën naa wax ni ñaari weer ngi nii gisu lañu woon xat-xatu réew mi rek moo demee noonu waaye suñu xel ak suñu xalaat yépp mi ngi ci yéen du ma def lu dul comme ni ñu ko daan defee saa su ne di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi suñu borom saafara seeni jàngoro ñi nga xamante ni tam caabi di leen féete ginnaaw suñu borom génne leen ba ñu delluwaat seeni kër ci seeni sago ñi nekk ci ay jafe-jafe itam suñu borom teggil ko du ma def lu dul jox kàddu gi suñu invité Cheikh Dieng mu nuyoo ak yéen. waaw ñu ngi nuyu ñëpp ñi ñuy seetal ñëpp di leen remercier ci invitation bi di wax ni que lépp lu ñu fi waxtaanee rek dañuy ñaan mu amal njariñ mbooloo mi parce que wax ñetti façon wax moo am nga xam li ngay wax ñu déglu la. dëgg la. xam tuuti ci li ngay wax. ñàkk xam leneen li. ñu wormaal la déglu li ñu xam. ak wax amul benn njariñ ñu wormaal la bàyyi la noonu. donc nañuy ñaan ba li ñu fi wax yépp am njariñ. amiin incha allah rabbi Omar ñu jox la kàddu nga nuyoo. waaw gisee ñu ngi lay nuyu di nuyu téléspectateur A2I yëpp di nuyu aussi le PDG Omar Ndiaye di nuyu personnel bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di rafetlu aussi invitation bi. di wax ni rek ñi ngi jéem lu ñu mën ci émission bi pour que li ñu xam. bu ñu ko laajee ñu wax ko incha allah. incha allah li ñu fi boole tey du dara lu dul waxtaanee association. ndax ku dégg baatu association bu demee bay jib rek ça veut dire que mbooloo taxaw na te fii ñu ne ci Italie amul gox booy dem te dafa fekk association. moo xam mu doon association boo xamante ni ci leneen ak leneen lay dox wala mu nekk association boo xamante ni dafa fixé benn objectif rek ne man sama association ci lii laa ko jubalee ci lii la jëm. tey jii bu may ñëw di la laaj Omar maanaam association lan mooy njariñam d'abord ci gàttal parce que dangay xam naa sax c'est trop ample mais njariñu association d'abord. bon njëriñu association boo koy seet boo xoolee mbooloo la te dañuy wax ni saa su ne mbooloo mooy doole. tey jii boo jugoon yow kenn di dem ci instruction italien yi daanaka bu fekkee ne yow kenn la duñ la déglu. mais bu fekkee ne association la dinañ la bàyyi nopp. dañ la bàyyi xel. donc loolu mooy mbooloo mooy doole. association yi dañ koy créer tout juste pour que nit ñi di si et puis am na beneen aspect bu mu am aussi bu nit ñi xamul par exemple man li ma si jàng. ci côté boobu mooy que ni am na ñu bari ñoo xamante ni su ma leen gisaan ci tali bi la ñuy daje wala ci supermarché yi mais tey dem na ba relation dox suñu diggante ñuy demlante di dem ci kër yi di demlante donc xamee boobu dafa am solo. waaw kon muy mel ni association mën nañ ci jàpp ni dafa dem ba jur mbokk. voilà. exactement léegi bu ñu gisee parce que yow nekk nga ba léegi sax yaa ngi ci biir association boobu moo nga nekkoon président sortant bu association Giovani del Veneto. nga jiite des frères ay sœurs. dem ba sa mandat jeex ñu reconduire la nga ñëwaat ba tey jii troisième fois seen règlement intérieur ne la mënatuloo ko doon. daanaka bi ngay génn sax ñoom bëgguñu woon nga dem maanaam jiite association diis na wala diisul yow mi ci jot a jaar. waaw diis na nag diis na parce que xam nga déjà boo ñëwee ñu ne siège bi yow rek yaa ci war a toog te ñi nga nekkal ñëpp ëppoo leen xam-xam. ëppoo leen daraja ëppoo leen alal ëppoo leen dara. jagle la yàlla def ko donc benn côté da ngay c'est un peu gênant man daf ma doon gêner peut-être benn côté mais aussi yàlla def na ñi ma àndaloon ñuy liggéey ñu am Pastef lañu ñu am bëgg-bëgg ci li ñu doon def la moo tax benn côté man côté boobu moo doon diis ci man mais beneen côté bi day yomb parce que bu événement jotee par exemple ñu war a créer ñu war a def benn événement dañ siy taxawaay boo xamante ni man damay mujjee ku ma si jàkkaarloolu damay ruus parce que li ñuy joxe moo tax énergie bi ñuy joxe donc te dara tegu leen ko yow ca gënoo leen
ca amuloo lu xamante ni moo leen ëpp. donc ñu def loolu. donc daf lay toucher quoi. daf lay toucher. jërëjëf bu ñuy ñëw ci Cheikh ku wax association mënoo wax association bàyyi intégration. parce que deux choses la yoo xamante ni ñoo ànd. ndax réew moo xamante ni boo fa demee nekk fa comme li ñu doon waxtaanee sànq ci suuf. dafa am loo xam ne moo la war. dégg nga li mu wax ci njariñu association. am na loo ci xam. waaw ci réew mi ñu nekk Italie. boo demee ci article 18 bu constitution bi. ci wàllu fi ñu def diritti ak doveri yi. dañu wax ni que nit ku nekk. am na sañ-sañu def association ànd ak mbooloo bokk lu ñu bëgg bokk fu ñu jëm. ci kaw mu bañ a nekk loo xamante ni yoon tere na ko walla mën na indi ay gàllankoor ci doxini réew mi. donc association moom normal na ñu def ko fii ci charte yi nga xamante ni moom la réew mi santaane. association nag boo seetee ñun bi ñu door di ñëw fii dañ fay wéetoon parce que dañoo xamante gu ñu woon ku nekk jóge fenn. ñun li ñu boole woon rek mooy xamoon nañ ni que ñun ay sénégalais lañu. ñu dem ba benn moment ñu gis ni que bokk nañu ngëm-ngëm. dem ba benn moment ñu gis ni que ay mbokk feeñ na. ñu gis ne donc am nañu lu ñu war a mën a boole. ñu ànd ko muy association pour mën a xeex suñu laaj suñuy yelleef. ba pare nag joxe suñuy warugar. parce que yelleef ak warugar ñooy ànd. ci kaw loolu aussi moo doon ritaxal intégration bi. parce que intégration boo ñu ko dee dégg baat bi dafa diis ci déggin. mais baat bu neex la. dans le sens que par exemple intégration ñun li tax mu ñuy sonal dañu jàpp ni que moom mooy contraire u identité. mais intégration du contraire u identité. contraire u intégration mooy désintégration ne. mooy lu xaajaloo. donc nit ki mën na intégrer ak identité man damay da nekk Cheikh Dieng. ñëw bokk yow sa dëkk bi ñëw fekk ni que da nga defar dëkk boo xamante ni yow da nga ko defar man bokkuma ci woon. nga defar ko nu mu la soobee ci say sa culture. ma ñëw bëgg ko bokk yow man nag man may créer espace boobu li ma koy créer mooy damay dëppook charte réew mi. respecter règles socio-culturelles dëkk bi. am jàmm ak dëkkandoo yi. loolu la ñuy wax intégration intersubjective. mooy par exemple man ki ma dëkkal dama koy respecter ci li mu doon moom mu respecter ma ci li ma doon. donc association rôle boobu la war a jouer. donc bu génnee rôle boobu ñun ñu doxale ci beneen wàll boo xamante ni que comme ni ko ñaa waxee sànq daf ñuy boole parce que booy seetlu association li muy bare ñun ñëpp booy xool même personne ñooy tase toujours ci bërëb bi. donc lu am solo la. léegi bu ñu gënee dugg ci waxtaan bi mën nañu ko gën a yaatal parce que bu ngeen ma seetaanee rek man dinaa wax émission bi. waaw yéen ñaar parce que li tax li may wax rek mbooloo mi ñuy seetaan li tax ma tànn ñaar ñi. dañu doon des exemples dans la société sénégalaise. parce que ce ne sont pas n'importe qui. li may wax xam naa ko ndax kenn ku ci nekk ci ñoom xëy na Cheikh moom ñi ngi doog bokk plateau toog di échanger. Omar c'est quelqu'un que je connais très bien. moo tax ma am sañ-sañu indi leen ci plateau bi lépp rek pour njariñu sénégalais yi. ndax li may wax saa su nekk A2I di nuyu le directeur général di ko wax ni namm nañ ko ñëpp a ngi koy laaj. di wax ni li ko fi taaj mooy lii. toog waxtaan échanger gindikonte. parce que li ñuy wax ñi bokk teen ñooy laxa sooy goj loolu la olof wax. tey jii dégg nga li Cheikh wax ci wàllu association daanaka yéen yëpp da ngeen a retrouver sur le même chemin. mais tey jii su may ñëw di la laaj Omar. ku wax association wax différence d'âge. xale ngi ci mag a ngi ci. tey jii yow mi nga xamante ni lépp ci sa expérience bi nga am. pour dispatcher séddale maanaam yëngu-yëngu yi association bi dox. ak mbooloo bi loolu noo koy defee ba mën a satisfaire ñëpp. xam nga bu ñu ne association c'est de s'associer. donc li ngay def mooy réunion yi lan la waxtaan fond waxtaan mooy waxtaan li nga xamante ni moom nga yaakaar ni moo gën. ñun ngeen doxale ko. association Giovani del Veneto bari na. ay manifestation yu ñu def yoo xamante ni c'est pas le président qui l'a décidé mbooloo mi ñooy taxaw am koo xamante ni c'est un simple adhérent la génnee benn idée ñëpp rafetlu ko ñu def ko ñëpp kontaan si. loolu mooy aspect bi. loolu mooy aspect wu association associé la ñuy xalaatante surtout si côté culturel ak religieux. dañ siy aspect la boo xamante ni association yi ñu ngi siy dox bu baax a baax. boo koy xool da ngay seet si suñu doom yi par exemple. car macha allah bari nañ fi léegi.
mais dem nga ba léegi am na yeneen association yoo xam ne ni xasa peut-être différence d'âge bi ngay wax daf siy feeñ parce que xale yi du ñu am espace bu baax ci association yi. donc dem nañ ba créer yeneen association ñoom seen futuro parce que dem nañ ba gisuñu seen bopp si yeneen association yi dafay feeñ. mais nag xam nga problème bi mooy lan. mooy dañ dul am habitude di waxtaan ak seen i mag. parce que du suñu culture xam nga kenn ku nekk ni lay yare par exemple bu fekkente ni yow say wajur tout le temps bu ñu yegsee ci kër gi rek yow nga génn salle bi dem sa néeg. loolu mooy delluwaat si boo gisee seen ay sa moromu papa yi. boo toogee ak ñoom. doo nekk à l'aise. benn barrière te loolu ñun ñoo ko war a dindi. ñun ñoo war a dem ci ñoom parce que xale yi ñooy doole bi pour le moment pour affaire yi dem. muy association yi muy daayira yi muy lépp il faut que ñu associer si xale yi. waaw effectivement il faut ñu associer si xale yi Cheikh damay ñëw yow ci benn point bu am importance muy l'intégration en tant que tel. tey jii boo doon faire un richiamo. maanaam owaat. Sénégalais yi. parce que li may wax toujours rek nekkuñu fi sax pour donner des leçons de vie. wala des leçons de morale. mais dañuy wax rek pour ñu jariñ nit ñi. mais boo doon def benn richiamo ci Sénégalais yi. pour qu'ils s'intègrent comme il faut. loo leen di wax. li ma leen di wax fi may commencer mooy njalbeenu tukki. parce que ba jamono soso ba tey tukki di am. donc kon ñun jëkkuñu koo def. duñ ko mujj def mais nag tukki dafa laaj waaj ñun nag li tax par exemple suñu waajtaay jàngatuñ ko ñun daanaka bi ñuy dem dañoo daw waxet nañ dem neexul dégg mais mooy li am donc parce que fekkente ni que buñ dañ ko waajoon donc ñun buñ nee cëpp ci réew mi dañuy jàngat mais lan la suñu réew amul bañ di ko wut si fii lu tax suñu réew amul lii lu tax suñu réew manqué lii nga def jàngat gis ni que donc ñii dañuy dem waxtu ñii dañuy liggéeyi ñii dañoo bariwul ay biddaa comme ñun ñii dañoo jaxasewul yu bare nga xool am na yow indaale yu baax nga ñëw xool ne ko kon lii kat man moomu manqué woon fële dama ñëw na fekk réew moo xam ne dañ ko defar ba pare ñii nii la ñu dundee parce que culture mooy mbooloo mu nekk am ay loi yu ñu bindul di ko dëkkee loolu mooy culture du leneen parce que fii ñu nekk fi mu nekk nii dëkk bi ñu nekk boo génnee dem Conegliano am na nee ñuy dundee nga dem Venezia donc dëkk bu nekk ak culture donc man su ma ñëwee ci dëkku jàmbur man maay adapté wu maay gis ne kii dama ko fekk muy nu muy dundee ma ñëw adapté wu ci ni muy dundee te du yàq ci sama identité dara parce que man bu ma ñuulee génn ku ma gis xam ne Sénégal la xam ne africain la am naa sama histoire am naa sama lépp loo xamante ni mën na ma jariñ mais li gars yi di juumee mooy que ñun dañu nekk des prisonniers de notre histoire de notre culture bi ñu bàyyi Sénégal moom dañu ci nekk prisonniers ñun te loolu ñi ko gën a def lu gën a bare mooy ñi nga xamante ni amuñu woon courage wala dañu doon bëgg di profiter ci faiblesse yu ñenn ñi di leen def ay victimes di leen victimiser que tubaab yi dañ ñu bañ tubaab yi nanguwuñu tubaab yi nii tubaab yi saxal ko ci seen bopp ba ñoom ñu gëm loolu mais bu fekkente ni man dama ñëw gis yow ni ngay dëkkee ñu bokk ci koñ bi ma gis ni ngay dëkkee man xaw ma ko woon parce que beneen façon dëkk la doon dëkk ma jox la ci benn jàngat coopérant yi dem Afrique yow da ngay gis benn tubaab day ñëw Sénégal suba mu nekk Sénégal di woddu di sol ki ñu tudde ko maam jaar tudde ko parce que façon la boo xamante ni da koy def pour yolomal nekk ma nettali la benn affaire man bi may nekk village man Tassel laa dëkk village bu ma naan dem ci beneen vacance sama turando fi mu nekk beneen dëkk beneen village moo gën a nekk village encore sama maam daf ma naan wax boo demee melal ni ñoom dee dund nañuy dundee mooy tax nga mën a xam lan moo leen wuutale te entre parenthèses sax doguma la parce que léegi danaa wax waa régie sax ñu indil ma benn livre boo xamante ni yow yaa ko bindoon il y a 3 ans de cela di ci wax ci wàllu intégration régie bu fekkente ni mën ngeen ñu dëkkal livre bi parce que mi ngi ci sac bi ma ñu teg foofu wala ngeen indil ma sac bi rek après incha allah ma mën a génne livre bi su ñu mën ci waxtaan parce que am na lu ma jot a lire lu am solo la ñu bàyyi la nga continuer waaw donc mënuma boo demee da ngay seet lan moo la di dund ni ñuy dundee mooy tax nga mën a xam li leen wuutale parce que yàlla moo def monde bi mu différent wuute pour jox ko valeur ñun ñëpp bu ñu yemoon monde bi du am valeur moo tax mu wuutale donc man su ma ñëwee ci dëkk damay yokk sama xam-xam ci ni ma fekkee ni ñu koy dëkkee man ma yokk leen sama xam man ci li ma ëndaal loo xamante ni man moom laa doon dundee dëgg la donc loolu bu ñu ko defoon du ñu sonn léegi loolu li koy gën a yombal toujours
li koy gën a yombal toujours mooy ñu bañ a nekk des prisonniers maanaam suñu histoire. jàpp ñu ba ñu defee ni que ñun dañu war a ñëw. dëgg la comme ñu ñëw noonu rek pour noonu parce que bu ñu yërëmee moo gën a yomb non da nga jàpp ni moo gën a yomb mais gënul yomb. parce que boo gisee par exemple ki nga xamante ne moom moo intégré. te ba tey ma di ko foo nga may ma gën a parce que baatu intégré boo ko déggee ñun dañu jàpp ni que intégration mooy assimilation damay ñëw rek nekk tubaab. non ñun waruñu nekk tubaab. mënuñu ko nekk waruñu ko nekk. tout à fait waaw mais dañu war a ñëw xam ni que ñii dañu wuute ñëw nu ñuy dundee. ñu bëgg a bokk ñoom seen société. dañuy ànd ak ñoom ci ni ñuy dundee. du tey man ak sama religion du man ak sama mbiri bopp yoo xamante ni dama koy téye. te surtout que sànq wax nga sànq tuddaale affaire diine. ñun comme jullit ñun ragal ñu war a mu ñu ragal nekk fenn. parce que li ñu diine sant bu ñu ko defee. fu ñu dem mën fa yaatu parce que dinañu respecté dinañ yiw dinañ correct dinañ respecté loi yi. ñu bari ay tappale. waaw voilà mi ngi noonu xam naa rek comme mbokk yi ma doon wax léegi livre baa ngi nii ngeen di seen gis nga déjà sax couverture bi rek ça parle d'elle-même ndax gis nga loxo bu weex mu jël te ngëpp loxo bu ñuul mu tuddee ko nii ancora tempo diamo forma all'integrazione maanaam li mu ëmb li ma ci jot a lire ma ci sax ñaari page mais introduction bi rek daf ma satisfaire daf ma jox déjà idée pour me découvrir le contenu mu def ko ci ay faram-fàcce yu bare ay paragraphe ñu ngi ci biir nekk benn livre boo xamante ni am na 50 non mi ngi ci 85 pages un sénégalais moo ko bind mi ngi nii toog ci suñu wet di Cheikh Dieng bind ko donc lii la ñuy wax une forme d'intégration te ci langue italienne la ko bind mu di loo xamante ne lu mu maîtriser la parce que ñun ñi nga xam ne jànguñu ko sax bi ñu ko liiree li muy gàtt am na ñu ci jot a jàng Omar su ma lay jox livre bi nga xool nga gis un sénégalais bind lu mel nii ñëw ci réew immigré si bind fa réew mi ci kàllaama réew mu gane si loolu yow lan la lay def. bon sentiment de fierté la. sentiment de fierté la mais du lu ñu bett. parce que si sénégalais yi. man damay wax ni tout le temps waruñu ragal. il faut oser. voilà il faut oser. parce que am na lu ñu am. waruñu ko bàyyi mu nelaw suñu biir. dañ ko war a yee loolu la Cheikh def. tout à fait donc ñu ko siy félicité bu baax. et que warul yam fii. dafa war a persévérer daf ko war a génnee ñëpp fësal ko ñëpp gis ko. kii dafa jar sax émission spéciale pour ñu livre bi parce que man dama ko jël al volo nii rek. dañuy profité bu baax di ko si félicité. donc lii. Et puis am na beneen aspect aussi boo xamante ni gis naa ko ci moom. par exemple ñuy wax l'intégration. moom dafa maîtriser affaire yi. parce que bi élection yi jotee. am na ay vocal yu mu def gars yi def ko tas ko ci groupe yi. bari na ñu fi yoree ci tadinaan sax. xamuñu nan la ñuy voté te loolu erreur la. nit boo jëlee dara. da nga ko war a xam ak say yelleef. da lay permettre. sa dignité boo taxaw ci kanamu tasaraan si rek ñu respecté la parce que su fekkee ni xamuloo dara dañ lay minimiser tout le temps loolu mooy indi ñuy wax ne dañ ñu bañuñu ñu parce que xamuloo yow nan ngay comporté woo seen kanam tubaab yi ak bu mu ñu mën a doon ak ku mu mën a doon boo ñëwee xam li nga war xam li la war nga nekk ci dañ lay respecté même yow mii ci forme d'intégration boobu dama la ciy félicité parce que ku la xam ak fi nga dëkk gis rapport yi nga am ak sa Sindako vraiment kooku te muy légiste waaw muy léegi aussi te loolu tam approche boobu familiarité bi nga xamante ni créé nga ko sa diggante ak moom. mais naka nga def ba gagné pari boobu parce que man benn pari laa ko mën a tuddee. bon man mii affaire bu ma xaw a jaaxal la xam nga lu ko indi. c'est parce que suma doom laa yónni pour mu dem waroon def nu mu tuddati Indonesia alloggiativa. avant commune bi daf ko doon def gratis. mu dem ñëw ne ma papa il faut que ma fay 52 €. pour affaire bi ma ne ko ah bon ma ne ko jox ma këyit yi mu jox ma ko ma dem commune ba. yéeg ci kaw dem ci secrétaire bi ne ko ma soxla gis Sindako bi. mu ne ma loo koy doyee ma ne ko sa personnel moom laa war a waxal. boobu xaw ma sax bu génnoon traversé ma xaw ma ko. bon mu dugg lu yàgg génn ne ma léegi nga taxaw nga toog nii xaar ko mu ñëw bu mu ñëwee mu dugg ak secrétaire bi ñu taxaw moo doon suñu première xame. bon moom bi mu ñëwee batuuta bi ma njëkk a def mooy. say Juventus na parce que karaw gu weex bu ñuul bi mu gis si man donc man aussi jëluma ko offense loo xam ne dafa offensif donc dama jël lu positif laa ko jëlee parce que man daf ma ibil bunt bi mu waxee loolu rek man daf ma ibil bunt voilà ma daal di mu ne ma nag lan mooy sa problème ma teg ko ne ko man mën naa comprendre ñu jógee ci 0
à 10 ak 15 euros mu mel comme yeneen communes yu ñu wër. mais jóge à 0 à 50 dafa xaw a doy waar. te voilà ba pare te journée wu liggéey la. donc mu déglu ma développé ba pare bi mu pare xam lu mu wax. mu ne ma mais fan nga jàngee italien ma ne ko musuma dugg école italienne. mu ne ma c'est incroyable ma ne ko si ci tali bi laa ko jàngee. ak télé bi. mu commencé di ma laaj si affaire politique italienne. ma commencé ko wan sama position. mu commencé nag. affaire bi di ko intéressé. donc moom si loolu dafa jël téléphone am woote ci office ba ne leen après ñang dina fa jaar mais dina fay 32 euros mu ne mënu la ko defal gratis. mais ni nga fay 32 euros waaw ma ne ko amul problème ma dem fay loolu. ci loolu bi may wàcc mu ne secrétaire bi jëlal ma numéro après dinaa ko soxla pour ñuy gisee. ba fi may waxee ak yow nii léeg-léeg damay toog rek secrétaire bi envoyé message ne ma kii bi nee na daf la soxla si nako bi. bu ma ñëwee léeg-léeg si escalier yi si couloir bi la ñuy toog. waxuñu waxu commune mais vie sociale dañ siy waxtaan. si. déjà lan moo koy indi xam nga loolu am solo. am mën xam respecter sa bopp rek. waaw bañ am complexe aussi quoi à savoir dialoguer aussi. am na ci solo. voilà parce que bi am na beneen aspect aussi bu mu ibbi. si jàkku Col San Martino. am na juma. ñu sonaloon ñu si trop. mu woo ma am benn jour mu woo ma ñu waxtaan si. mu ne ma. parce que problème bi am foofu vendredi jumaa bi moo koy indi ma ni ko indi ngeen fa ñaari yoon vigile xaw ma ñetti yoon muy taxaw ci intersection boobu ma ni ko mais du fa gis dara ma ni ko da ngay jël vigile yi nga yóbbu leen fa lundi au vendredi du lundi au jeudi nga xool même problème boobu mu ne am ma ni ko moom la ñu am du lundi au vendredi parce que intersection la boo xamante ni nit ñi dañ fay wàcc dañ fay daje ma ni ko du jumaa bi beneen affaire bi mu ne am ma ne ko le dimanche le matin ma ne ko pourtant da ngeen dem église yow da ngay dem église mu ne ma si ma ne ko ñun noonu la ñu amee le vendredi te duré wul lu dul 45 minutes parce que jumaa bi mi ngi commencé 1h25 tas 1h donc 40 motu ko sax ban yàq-yàq la fa. tout à fait. si la commencé ñu bàyyi jàkk ji mi ngi noonu loolu rek c'est ay exemple la rek ñu doon cité pour wane ni s'intégrer c'est facile mais c'est aussi très difficile parce que li ñu wax tubaab bi duñu fekk kenn sa biir kër fëgg la ni la kaay ni ko Cheikh waxee ñun ñooy jéem a éduquer suñu bopp xool approcher surtout la population parce que fi mu daaneele foofu laa bëgg yokk tuuti association bi ñu déparé woon day ñëwaat foofu parce que constitution italienne dafa maye ni ku nekk war na mën a jëfee aadaam ak religion ci dëkk bi loolu constitution bi moo ko wax mais dafa am ay normes yu mu ci teg boo gisee man bi fi jàkka yi jëkkay commencé ma doon ko yàgg wax gaa gi nañ mus am problème parce que diine du lu ñuy nëbbatu di ko def te man li ma doon du ma ko làqatu tax may dugg ci garage souterrain di profité non dama koy def une règle la ni ko yoonu dëkk bi santaane demande laaj ma def demande lu mu laaj ma def ko ba yoon may ma ko su ma ko yoon mayul parce que politicien bi dafa ma ko xañ rek parce que moom politicien la boo xamante ni que dafa nangu loolu ñu dem fa ndax mbaxana nekk benn parce que dëkk bi lu ñu ci mën di wax am na droit dëkk bi boo laajee si droit am na fa léegi pour ñëwaat aussi ci ñun nu ñu intégré boo xoolee ñun Sénégal bi ñu jógee immigré yi ñu fa gën a fonk mooy libano-syriens yi lu tax ñu fonk leen libano-syrien li muy liggéeyloo sénégalais malien bi ñu sësal du ko liggéeyloo sénégalais guinéen bi naka noonu keneen noonu naka noonu lii libano-syrien di takk ci ab sénégalais fekkul libyen fekkul malien fekkul mauritanien fekkul beneen xeet bi ñu sës si ñun li Sénégal di am problème libano-syrien seen association yi wala seen mouvement yi jóg jël xaalis wala dem dimbali ñi ko soxla fekkul yeneen xeet yi mais ñun ñoo ne uude ni mu la gisee la lay ëwale te yàlla dafa bëgg doomu aadama ba def ko centre de la vie def ci moom lu ñuy wax dignité bu ko nit làmboo fu mu dem mën na fa nekk mais ñun nag malheureusement ñun les Africains plus particulièrement les Sénégalais dañu nangul ni que nit mën na pauvre ba pare digne voilà man je suis pauvre mais je suis digne parce que dignité yàlla daf ko moole ak anima nit ak amu nit moom la yàlla muulaale ndax centre bu mu def centre de vie bu mu def doomu aadama parce que centre de vie de doomu aadama li tax ma pour ma leeral la ko li nga xamante ni que mooy ful doomu aadama ak di indi cofeel ak mbëggeel ci doomu aadama ci digg nit la ko yàlla def muy awra ci digg nit la ko yàlla def
donc loolu mu nekk ay jàngat yoo xamante ni boo ko dee jàngat day dolli sa gëm yàlla yokk sa dignité foo dem ñu mën a saafonteeg ñoom mën a nekk ak ñoom. dëgg la léegi point boobu defe naa ni leer na ci ñun ñu bari mais dafa am beneen problème boo xamante ni ñun gis nañ ko ci fi ñu ne mooy maanaam association yu bari yi loolu ñun naka la ñu mën a def ba réduire ko parce que xam nga bariwaay gi li ñu wax sànq dafa am loo wax ci sa njëlbeen di wax ne wax ñett la da ngay wax ñu déglu la nga wax mu doon wax bu am njariñ nga wax boo xam ne amul njariñ ñu suturaal la kenn bañ laa wax dara bañ laa interrompre mais itam association yu bari chaque jour président nga gis benn association gisee day xëy rek teg association sans pour autant sax pour mën a dem mais loolu naka lañ mën a def ba combattre loolu pour mën ko réduire dina mën a waxtaan ak nit ñi aussi dina xaw a jafe xam nga lu tax parce que benn côté da ngay gis ne liberté d'expression la beneen côté aussi da ngay gis ñu xaw a frustré ci yenn association yi ñooy dem di créer leneen mais li may wax rek tout le temps dañ dul toog xam nga bari na fi ñu fi nekk ñoo xamante ni daanaka ñoo booy wax association ñooñu ngay lim mais est-ce que mës nañ jël ñooñu kenn ku nekk ñu teg leen ñu toog ñu waxtaan musul am te lu war a am la man dem naa ci temps yi may nekk président association Jovenel Veneto am na ay association yoo xam damay yëg ni ñi dañu am réunion ma dem fa toog waxtaan ak ñoom yëgal leen événement bi Jovenel di def invité leen ci wax leen ni il faut pas ñu jàpp association yi comme ay rival mais dañu war a booloo parce que mooy suñu doole tout à fait mais duñ la déglu duñu ñëw bu la ngeen di invité duñu ñëw c'est malheureux loolu am nga ci pexe mais non loolu dafa yomb a comprendre parce que dafa am boroom xam-xam buy wax koo xamul lu muy wut si doo xam fu mu jógee donc pour nga xam nit fu mu jógee foo nga xam lu muy wut si loolu bu ñu ko jàngatee suñu bopp du ñu sori ña Sénégal 15 millions d'habitants la am na 300 partis c'est vrai donc loolu mën nañ ci bañ a sori parce que xam nga lu tax aussi xam nga la moo di loolu ñun dañu conscient wul ci que yàlla dafa diversifier monde bi pour yokk valeur u àddina bi par exemple bu ñu bëggee créer benn affaire ku nekk dafa am mën a am wàll bu mu ciy dox gisee dafa am lu mu mën yow nga am loo mënu kenn lu mu mën xam nga ñun ñu ngi toog nii ñun la ñuy seetaan mais Cheikh bu fay affaire bi léegi affaire bi jeex sans souci ñun loolu la ñu xamul parce que boo seetlee fi mu association yi fi nekkoon yëpp man ba mu fi ñëw léegi ma am fi 30 ans de même personne yi ñooy jiite même association yi te ama duñ ko mën mais parce que dañuy bëgg a jiitu parce que dafa am ñoo xam dañ ne man su ma jiitu rek du ma ci bokk parce que ñun loolu héritage yu colonisation bi la je m'explique xam nga par exemple nit bu juddoo ci ñu not ko biñ koy bàyyi diine dikkal ko boo xamante ni avant mu koy dugg ci boppam ba mën a setal dundam day gis ni que moom li mu hérité woon rek moom moo ko topp ci àddinaam bi mooy que par exemple ñun dañoo war a diviser wu pour exister non dañoo war a diversifier mais cohésion ñun loolu moo ñu manqué bu ñu ñëwee ci association yi dikkaat ci ba tey ci la ñuy wax ba tey léegi bu ñu ñëwee par exemple di créer association ñu ñëw ñu ne bon gisee moom mën a nekk président parce que mën na ko gisee day nangu ni mën na ko ñun ñu xam ni mën na ko mu am volonté bi ak capacité bi et la disponibilité parce que ak disponibilité parce que li ci gën a bari aussi ñun disponibilité bi wala empathie yi mooy tax duñu jox nit lu mu mën dañuy toog ñu non gisee sama waay suñu waay la gisee mbokku taalibe bu baax la gisee mën na ko fekk gisee mënu ko loolu moom mooy indi rëq-rëq yi ci affaire bi leneen li indi rëq-rëq ci affaire bi mooy ay nit bu ñu àndee te bëgguñu lépp leer foo mu faussé kooku amul ma dem te dikk mooy Afrique président nga fi gis 30 ans bu nekk fa 40 ans 50 ans loolu moo ñu topp waaw te léegi loolu mooy problème bi léegi nag bu ko defee fi mu ne ki nga xamante ni par exemple moom dafa bëgg loolu di changer kooku day am problème parce que day nekk uno su mille cee nu fa niente division yi toujours parce que léegi li ma gën a metti ci wàllu googu fi mu nekk ni mooy
ñun dañ dem ba fi mu nekk nii même association yi ni ñu ko waroon doxee fi mu nekk doxatuñ ko léegi ñun ko fa ñukk te parewul mu nekk chantier ñu dugg ci politique bi la réalité regarde association ñu waroon def defu ko ñu ko fa ñukk léegi ñëpp dañuy politique donc léegi par exemple ñun la ñu waroon def defuñu ko ñu dugg loo xamante ni xamuñu ko parce que ñii xaj na tur la ñu bëgg ñii xaj na yaakaar nañ ci la ñuy nii nangam et grave est grave parce que man dafa am benn affaire boo xamante ni li mu koy wax di jour bi may njëkk a def émission bi invité présidente Jolof Foundation Italie muy madame Awa Ndiaye ma di ko nuyu bu baax moom tam dama ni ko dafa am benn mission boo xamante ni man à l'intérieur de moi-même daf may travailler mooy lan mooy l'union des associations xaw ma nag kañ lay doon mun naa ma ne ko émission bi biñ ma ko waxee concept li ma njëkk a wax tur bi mu ne diisoo mooy waxtaan l'impossible n'est pas du domaine de l'être humain xaw ma kañ lay doon mais loolu dina mës a am waxuma ñun parce que ñun ormaay suñu kii weesu na mais suñu doom yi suñu rakk yi nañu fexe ba qu'ils s'unissent même bu dul à 100% parce que l'unanimité kenn amu ko mais à 90% ñu tënku ci benn mbir parce que li tax ñu war a tënku ci benn mbir moo di dañu bàyyi suñu réew ñëw ci réewu jàmbur dispersé wu tasaaroo nii non ça ne nous arrange point li ñu war a def mooy nañu dajaloo nangu nag ñi xam ñu bàyyi leen ñu nekk ci kanam ñi xamul nangoo taxaw ci ginnaaw gunge ñoom xam nga côté boobu damay wax ni li koy fausser tout le temps mooy ci njalbeen ga gis nga association boo koy tëgg si règlement intérieur yi daf si war a bokk comme pas parce que si Jovane laa bokk damay jël exemple si ñoom mais lu ma neex la loo xamante ni lu war a nekk la bu ñuy tëgg règlement intérieur yi ñu wax ni parce que ñun bi ñuy def règlement intérieur ñun ñëpp ñoo toogoon ñu waxtaan ku nekk génn xalaatam wax ni warul nekk président rek avis mënul nekk non warul nekk am na kenn koo xamante ni peut-être am na capacité boo xamante ni yow mii président bi amuloo ko tout à fait te yow boo génnee et puis même bu fekkee ne yow yaa ko ëpp capacité sax mais diversifier dafa baax si yow mën nga am idée bi dox ci pour 2 ans wala 4 ans bu jeexee moom mu ñëw am ak idée beneen idée boo xamante ni c'est plus explosif association bi daf si gën a gagné voilà loolu man loolu laa gëm mais pas que ñun rek ñoo fi war a nekk suñ fi nekkul dara du dox loolu baaxul du idée man lu bokkul ci suma concept de vie man sama concept de vie mooy que ni tey jii boo doxalee ba pare war nga mën a de bàyyi jël keneen mu doxal parce que loolu mooy àdduna et puis mu nekk si transparence aussi parce que association du moomeel man mi nga xamante ni si association bi laa bokk am naa droit di xam compte bi mouvement wu compte bi donc ça boo ñu wootee réunion képp koo xamante ni bokk na si association bi am na droit mu ñëw laajte ñu jox ko mouvement wu compte bi bu amee lu ko si lënt mu laaj lan moo tax lii ak lii ak lii ñu leeral ko parce que du moomeel lu loo moom yow donc ñëpp ko bokk kon kenn ku nekk war na ci bay waaram war na am aussi transparence mu leer si ñëpp absolument waaw di fàttali rek mbokk yi ñuy seetaan yéen a ngi toujours en direct ci seen télévision A2I TV ci seen émission diisoo nga xamante ni presque mois de mars bi yëpp gisu leen ko pour d'autres problèmes moo taxoon te di leen fàttali ni régie bu fekkee mën ngeen ñu afficher numéro bi ci suuf ñu mën ko wax suñu mbokk auditeurs yi bu ngeen mënul accéder directement au téléphone mën ngeen appeler par WhatsApp pour intervenir poser vos questions di fàttali rek yéen a ngi fii ak Cheikh Dieng di Italia Ankenoi per l'integrazione ak Omar Niang di président sortant bu association Giovani del Veneto di yor en plus chargé des relations extérieures actuellement ci seen kii bu bees bi mbokk yi ñuy seetaan mi ngi noonu lii rek moo ñu fi tàcc diisoo toog waxtaan échanger xam nga nekkuñu fi pour critiquer kenn nekkuñu fi pour donner des leçons de vie à qui que ce soit waxtaan la rek échanger kenn ku ci nekk ci biir wax bi li ko sama grand waxee sànq ci introduction bi dégg ngeen ko bu ngeen ko déggee rek ça englobe tout nit ki mën na juum ci biir kàddoom mais ce n'est pas de son intention xam nga ñun ñëpp ñu fi dajee gënuñu xam ñëpp man li may wax toujours rek man miy toog fii sax di conduire émission bi bon maa gën a néew xam-xam ci ñi fi nekk donc ñu ma gën a xam ñu leen gën a xam ñoom ñoo fi ne mais dañu am gentillesse am sagesse su ñëw toog rek pour partager seen connaissance ak doomu aadama yi Cheikh bu ñuy ñëwaat ci beneen problème boo xamante ni toujours dañ koy gis ci biir association
mooy li ñuy wax côté social. Côté social. association boo dugg am na fa. mais ndax par exemple ni ko association yi di doxalee. mën nañ jël loolu tënk ko vraiment ne lii c'est du social dans la mesure où par exemple da ngay gis koo xamante ni bu fi faatoo. maara déem si. am na association yoo xamante ni bu ñu jëndalee billet néew ba sax. association fa la jaar a tas. est-ce que association war na xuus bu baax ci côté social boobu s'il n'a pas l'effectif qu'il faut. waaw bu ñu dee wax association def naa ni bu doon tabax la mën naa ni que social bi moo war a nekk fondement bi. parce que ay nit bu ñu bokkee ngëm-ngëm. bëgg a jëm kanam. li yéwénal seen mbir mooy nu ñuy jàppalante nu ñuy dimbalante. ba ku mënta bañ a am tolof aussi ñu mën ko amortir ba du demee noonu. te ñun dafa bokk ci suñu diine am ci wàll goo xamante ni dimbal moo ci ëpp solo. absolument parce que ki lay wax nga natt azaka. wala ngay natt mburum koor. waxuloo rek ngay bàyyi ba at mu nekk ci dafa la wax ni que loolu forme bi la parce que li ngay denc dafa bari ba at mi ñëwaat. mais dafa la wax ni kon dafa lay wax soññi que donc moment boo war a mën a dimbali nit. da nga ko war a dimbali parce que nit mooy njëriñam. L'homme est le remède de l'homme. tout à fait. loolu ñun jullit dañ ko war a boole ci suñu nekkin. social bi aussi daanaka ñun des fois aussi dañ ko def mu mel ni que genre ngistal la. donc nit ki dafa war a am yëg-yëg bu muy jàppalee doomu aadama. parce que ñun bu ñu dajee par exemple c'est bien beau nit faatu ñu dajeel ko defal ko kees c'est alhamdulilah baax na. parce que nag li coow li bari kenn musu fi suul ab Sénégal. dëgg la mais nag avant muy dee. am na ndimbal bu mu soxloon boo xamante ni du rek financier wala alal. mais yëg-yëg la mu ñu bañ ko marginaliser. pas toogi waxtaan rek mais sa waay dégg na sa waay de 6 mois nga ni liggéeyul un an nga ni liggéeyul. wala par exemple moment bi nga xamante ni que ñu ngi koy dajaleel pour di ko def ci kees di ko yóbbu. amoon na assistance boo xamante ni que morale psychologie boo xam ne bu ñu ko defaloon. mën na sax jaaree fa wér. loolu dafa manqué ci association yi dafa manqué ci daayira yi. parce que boo seetee fi mu nekk nii toujours li ñuy dimbale nit ñi mooy li des. li ñuy dimbale nit ñi toujours mooy li des. te gisee. donc je ne veux pas que nag nga invité ma tey après ñu ne. waaw dafa mel ni am nañ téléspectateur bu nekk en ligne salaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum mbokk mi ci ligne bi. waaw ñu ngi leen nuyu. ñu ngi lay fay bu baax noo tudd ak fay woote. waaw ma lépp tur bi rek nga jéggal ma parce que dama taal si télé bi rek. waaw soo mënee yokk kàddu gi tuuti rek nga baal ñu. quoi ngeen waxtaan. waaw ma ne dama taal sama télé dama taal si télé bi rek gis doon na jàpp ba ak si rek gis leen ngeen waxtaan seen waxtaan ba am solo la quoi. waaw ñu ngi lay déglu bismillah. waaw di rafetlu vraiment seen kii bi quoi lu am solo la si fii si réew mi. waaw parce que vraiment ki sol yére bu gris bi vraiment li mu wax am na solo trop parce que association yi presque genre moom meeroon ko bëgg a def quoi. waaw te fi mu toll di sama grand bi toog wax tamit lu am solo parce que àdduna bi boo si nekk il faut ñu am continuation quoi il faut continuation di am. dëgg la. waaw parce que ñun ay étranger yi dama xaw a doy waar daal. moom nag du mu demee noonu waaye lu ma jaaxal la fii si réew bi. parce que buñ jógee si réew buñ jógee nekkee si réew dugg si réew il faut que mbooloo am te mbooloo boobu moom la réew mi laaj. dëgg la. waaw parce que mbooloo mooy doole parce que association yu bari yi may gis yëpp ni waa ji waxee rek ku nekk sa bopp ngay demee. te fi nekk ma fi nekk ba keneen ñëw ñu wut keneen teg loolu baaxul quoi. dëgg la. waaw parce que boo gisee ni mu wax rek libaane yi nekk Sénégal am na association boo xam te libaane ba am problème. ñoom ñoo ko lijjantil seen bopp. waaw surtout te ñu ëpp libaane yi fii. ñu mënoon a def loolu parce que fu mu toll nii yàlla na ma yàlla jéggal. affaire igni c'est-à-dire boo bëgg ma fa àggu quoi parce que dafay nekk wax joo xam ne dafay xaw a doy waar daal. mais nan bàyyi suñu xel que dañ fiy jóge ne ñeneen ñoo fi ñëw. dëgg la.
amul kenn kuy dund éternel. nañ jéem a rafetal jéem a dimbalante suñu biir jéem a jàppalante jéem a xool nu ñuy mën a defaree pour ñun. bu wax kase nekk suñu jëf. parce que ñu Sénégalais dañoo am côté boo xam ne dinañ faa dafa xaw a metti daal wax rek ñu dañuy wax rek dañuy wax rek dañuy wax rek dañuy wax rek wallahi azim dañuy wax ba nga yaakaar parce que de l'intelligence wax jëf mooy l'intelligence jëf si la lay nawee dëgg la waaw mais pas wax joo xam ni amul benn jeexital. jërëjëf dafay tàddeel parce que fu mu toll nii waruñoo tàddeel ci fenn. parce que nit li grand bi sol lu weex li wax la nit il faut nga gëm sa bopp. il faut nga xam yaay kan ak koy jóge. waaw te ñun macha allah bon ubbil nañu yoon boo xam ne ñun Sénégalais doona am même buñ population bariwul sax mais ñun am nañ gëdd ñu suñu biir quoi am nañ loo xam ni. vraiment bu ñu góorgóorlu wallahi azim dañuy dem. wallaahi dëgg la. waaw mais dañoo jàpp comme ñeneen te ñun duñ dara. waaw parce que ñun ñu dañoo wane ñun dara lañu. waaw association yu bari yi fii kii yu bari yi fii te mën ñoo boole associé wu pour mën a liggéey. jërëjëf liggéey boo xam ne ñëpp a ñuy naw. waaw sant nañ bu baax ci contribution xol yi la. ok jërëjëf voilà merci beaucoup Cheikh ñu bàyyi ko. waaw léegi di ko remercier lu bare bare. parce que aussi comme li ma doon wax sànq booy wax nit di toog. di la déglu. ba am lu mu jàng ci li ngay wax. war nga ko remercier parce que moom jox na la xelam. dëgg la mi ngi lay taataan. loolu c'est très important. booy xool par exemple ba tey ñëwaat ci wàllu social beeg dimbalante bi. booy xool zone Treviso. provincia. Sénégalais yi mën nañ fi 3200 nangam. dama ko wax gars yi toujours c'est que nag man des fois dafay doy waar parce que xañ na ku nekk gis-gisam. te àdduna moo baaxoo noonu. donc nekkul ni que li may wax moom mooy téere. mais li ma wax man moom laay gëm. parce que man tàmm naa fi mu ne su may waxtaan. du ma pare di wax ay maa ngi jégalu lii non parce que moom bi ma wax man. li ma wax man la engagé. li ma wax man moom laa gëm. nel benn honnêtement man loolu laa gëm. effectivement léegi bu ñu nekkee 3000 poussières ci province bi. nekk quasi 100.000 ci Veneto bi. dem di jàpp ndimbal yoo xamante ni par exemple yow da ngay dem ñu may la bagage yu màggat yoo xamante ni mbalit la moo xam ne doo xam foo koy sànni Sénégal. te ñun bu fekkente ni que ni ñu mel war nañ ko mel. bagage bu ñu yóbbu Sénégal mën naa bees. bagage bu ñu yóbbu Sénégal mën naa bees. mais problème bi mooy tant que dindiwuñu empathie di ko booleeg li ñuy liggéey. parce que man su ma xaritoo gisee. suñu xaritoo dafa génn association bi. bu ñëwee bokk liggéeyukaay muy association bi nga xamante ni que dañoo bokk lu ñu gëm jàpp ni mën nañu dox loo xamante ni day jëmale communauté bi kanam. foofu bu fa mbëkkante jaree dañuy mbëkkante. absolument parce que foofu dañuy seet luy doxal liggéey bi. bu ñu génnee mën a gisee ñu dem naan suñu café ma dem këram soxnaam ak sama soxla loolu beneen affaire la. dëgg la mais ñun dañuy jaxase loolu. dañu ci association yi. waaw nga jég ñu ngi jégalu salaamaaleykum mbokk mi. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Turando man Samba Thiam la ñu may wax. waaw Thomas maa ngi lay ziar bu baax. waaw maa ngi lay ziar di nuyu di rafetlu sa liggéey vraiment ñoo ngi lay suivre bu baax. jërëjëf man maa ngi wootee fii Paris quoi. ah yaa ngi Paris. waa Paris laa nekk mais vraiment seen émission yëpp yoo ngay def yëpp vraiment maa ngi koy suivre. merci beaucoup encore une fois yàlla di la encourager bu baax quoi ni nga mel vraiment. jërëjëf waaw. et di kontaan rek aussi quoi vraiment ci seen émission bi ngeen def. di nuyu sama ñaari grand yooyu toog. et puis daal di leen di wax daal vraiment quoi Sénégal yi war na association yi daal war nañoo seetaat suñu bopp quoi. parce que di dajale rek di indi ay sëriñ joxe ay sëriñ ñu di ko yóbbu encore te am na ñi nga xam ni ay Sénégal yi nga xam ni duñoo feebar saa it am na ay Sénégal yi nga xam ne duñoo feebar wala ñuy toog 6 mois liggéey ñu war leen dimbale ci xaalis boobu. dëgg la yooyu daal vraiment maa ngi koy laaj suñu grand yi quoi. yow kon cee waxtaan daal. kon Paris noonu la fa association yi doxee. ah déedéet nun fii. boo nekkee ci association nga nekk fii di liggéey. yàlla def na liggéeyoo. liggéeyoo ñaari weer liggéeyoo association bi da lay dimbale. ah ok. weer wu jot man association bi mu nekk weer wu jot ko association bi da la jox 300 euros. ah c'est bien loolu c'est bien. waaw weer bu jot 300 euros te bu fekkee
da nga am nga am problème nga am avocat ba nga xam ne war nga koo jàpp avocat bi da lay association bi da lay dimbali. non parce que avant tout d'abord war nañoo dimbalante nuñ suñ biir quoi. waaw léegi li ma la bëgg a laaj. waaw yow mi nga xamante ni ki fa nekk sax laay wax joxe exemple ki fa nekk am problème. waaw association bi di koy jàppale. waaw moom digganteem ak association bi naka la ndax dafa am ay cotisations yu muy verser par mois wala déet. waaw ñun vraiment dinañoo bokk def association bi ñun ñëpp quoi kopp nga xam ne kii yaa ngi liggéey. que liggéeyut ñun daal liñ lay ñaan daal ñaari weer yu nekk war ngaa teew. ci association bi. mais versement bi c'est obligatoire ou bien c'est pas obligatoire. obligatoire booy liggéey. booy liggéey boo liggéeyutoo du obligatoire liñ lay ñaan rek nga teew. d'accord nga wax ne man kat liggéeyuma. wa ñu xam ci loo nekk. waay. boo liggéeyut aussi association bi doo teg. te et puis boo amee problème dooñ la dimbale. d'accord. waaw. waaw ñun daal loolu lañ fi nekkee fii quoi. vraiment quoi parce que daal association yi daal war nañoo seetaat quoi. incha allah di teg ay xaalis yi nga xam ni du jeex. mais Sénégal indi ko. jox ko fépp xaalis bi yëpp. su ko defee bay nag saa yi ka nga xam ne kii ab Sénégal yi mu nga doon teg. liggéeyut juróom-ñaari weer liggéeyut. te mu ngi bay këram te war nañ koo dimbalee. dëgg la. war nañ cee xalaat daal vraiment quoi. incha allah sama xalaat laa joxe. incha allah. waaw di kontaan na ñëw si yow bu baax nag billaay. jërëjëf Thomas ñu ngi nuyu waa Paris yëpp. waaw kay ni nga ko dégg. waaw sant nañu bu baax ci félicitations yi nga def vraiment ñu ngi lay sant bu baax a baax di la féliciter aussi. léegi ma àggale. léegi parce que dafa am loo xamante ni par exemple bu ko ay nit bokkee. bëgg mu yéwén. ku nekk da ciy ànd ak passion. ak Pastef ak dëggu. surtout loolu moo ko waral. booy xool fi mu nekk nii ñun liñ fiy tase. ci réunion daayira sant màggal lu ne amul benn communauté bu koy def ci réew mi. li Sénégalais di daje. amul jamais amul. léegi nag loolu li tax aussi mooy dafa am koo xamante ni dafa xamul rek def ngir yàlla. loolu c'est notre problème. ñun dañoo nekk jullit nangu yàlla mais du ñu def ni yàlla bëggee. xaw ma ndax ni ma ko waxee leer bon loolu mooy suñu problème parce que fekkente ni que da ngay def ni yàlla bëggee da ngay nangu ni que man dama war a nekk au service des autres parce que ñeneen ñi ñu ngi ci sama service parce que looy defal nit ki ba di ko yëg nit ñaa ngi koy def ci yow amaate yëguloo ko wala ñu koy def ci koo bokkal wala koo jege absolument léegi ñun bu ñu fi dee daje toujours li ñu fi dajale ci xaalis kenn xamul nu mu toll dañ koy dajale mu pare du daanaka duñ la mën a wax xanaa li nga ci reer wala li nga ci naan kii moom ngay gis te je pense que lekk du suñu problème en Italie fii kenn xiif fii li coow li bari kenn xiif waaw donc des fois man gars yi day ban dama doon nekk le fait que sax ñu koy def ay togg wala nangam am na feneen fu ñu ko mën a dugal foo xamante ni dina am njariñ bu ëpp sax ñun bi ñu yaakaaroon ni que moo nekk ci mbooloo mi mais seulement aussi yor di defar ak di jaagar di kii ñun Sénégal dañ ko tàmm ba protocole bi benn forme de matu vu sax lay bravo beneen wàll bi aussi ma àggale bala ma koy fàtte parce que da ci am wàll goo xam ne aussi nag nekkul ni que foo ñu nekk association pour mu nekk am na ci wàll goo xam te ku nekk sa wàll bopp da nga ko war a mën a def singulièrement c'est individuel individuel xam ne que man dama jàpp ni lii dama koy def parce que du ma ci xaar keneen mu am beneen cër boo xamante ne que ñun les immigrés ñi tukki moom la ñu war lool Sénégal muy ñun lu baax li ñu jàng fii ñu di ko yóbbu Sénégal man ko tari boo ko yóbbu dina am ay jànkonte da ngay ñëw ñun la tubaab la dafa soow dafa nii mais dafa bokk ci ñun suñu sëriñ parce que mënuloo dem par exemple tukki dem sa kër sa jabar li ko yeneen soxna yi di gisee mooy rek jëkkëram ñëw na mais duñu gis ne que jëkkëram indi na beneen forme de vie beneen façon boo xamante ne mën na changer kër gi génn changer koñ bi génn changer dëkk bi. dëgg la waaw donc mu donc. jërëjëf waaw mi ngi noonu léegi Omar bu may ñëw toujours ci point social boobu. nga nekkoon njiitu association. di yëngu ci wàllu social. tey jii bu ñuy xool par exemple suñu mbokk immigré yi. nga xamante ni ñoom ils sont distants des associations. te gis nañ ni macha allah sénégalais xaarul rek que ni kii dafa bokk ci association bi ndogal daf na ko bokk ci woon du ma ko assister. mu bokk ak mu ñàkk bokk. il faut mu ñëw assister ko mais ñi nga xamante ni ñoom dañu nekk à l'écart. lan nga leen di wax ñoom. bon du seen intérêt déjà
parce que olof wax na ko booy dund kenn xamula boo dee kenn du la jooy. il faut nga jege nit ñi si communauté bi nga bokk sénégalais nga. fu sénégalais yi di woote nga fay dem. ñu lay xam. buñ la xamee xam nga boo nekkee ci tolof tolof par exemple gisee yëg na ni Omar mi ngi ci tolof tolof. amul. li ko waaw ñu jégalu am na auditeur téléspectateur bu nekk en ligne salaamaaleykum. maaleykum salaam Pape Koumé ça va man la Ndiawar. waaw El Hadj Ndiawar ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar di nuyu sama grand cheikh ak Oumar. jërëjëf lu bëri merci. bon waxtaan bi seen waxtaan bi moom rafet na trop quoi. bon vraiment askan bi ñoom lii la ñu soxla quoi ñu leen di yee tout le temps quoi loolu daf ci baax quoi. man nag dama bëggoon a interview si ñaari question benn bi Cheikh la concerné quoi moom lu mu wax si affaire intégration man dama ci d' accord xam nga lu mu wax noonu la ñoom ils ont plus d' expérience que ñun. ñoom ñoo ñu fi jiitu. xam nga ñoom ñoo ñu waroon a wan yoon bi mais bon peut être mën nañu wax intégration c' est un long processus. affaire bu yàgg la affaire boo xam dafa gudd daal nekkul ni dañ koy am di tic au tac quoi. ku ñëw da ngay bay sa waar dem. mais gëm naa ne suñu doom yi juddoo fi jàngi fi suñu màggee seen comportement dina wute ak suñu comportement. allo. waaw man gëm naa ne si intégration dëgg-dëgg bi ñuy wax nii. man si suñu doom yi laa koy xalaate quoi ñoom ñu ngi fiy jàngee fi la ñuy yoroo ñoom bis bi ñu màggee seen comportement dina wut parce que suñu xoolee lépp processus la ñoom Cheikh lu ñu doon def bu njëkk. ak grand yi fi jiitu woon di fanaan si ay gaar. loolu ñu dépassé ko ñii di fanaan si ay hôtel ñu dépassé ko ñii di fanaan si ay. léegi ñii di fanaan si ay kër dem ba mujj gi léegi ñuy jënd ay kër. ce qui veut dire que ñu ngi ci processus bi bu ñu yàkkamti. c'est que ñu ngi si processus bi ñun na ku nekk nañuy jéem rek. bon jéem a encadré xale yi ma def ni loolu dina baax deuxième bi. maa ngi ko bëgg a poser question si ak Oumar si concernant les associations. yow li nga wax si affaire décès yi. je pense que association bi dañoo échoué pour man ñëpp a échoué. te ñu tax affaire bi échoué ñun suñu génération ñun la. xam nga parce que man bi ma fiy ñëw. en 2007 fekkoon nañu fi association yoo xam dañoo taxaw. non seulement association dañuy taxawoon dëgg mais au niveau régional association dañuy taxawoon. lu mel ne ay AXI ak yeneen mais ñun bi ñu demee bu war a jël relais foofu la problème bi nekk. loolu dañ ko war a xool. parce que tout le temps xam nga ñun boo alternance génération bu war a ñëw benn ñun suñu génération ñoo warul ñëw porter affaire bi yëkkati ko ci kaw. mais ñun bu ñu ñëwee lépp a naxasaay. xaw ma nag. léegi transfert bi si suñu xaw ma nu ñu ko waxee alternance bi lañ. la suñu doyen yi rek. waaw léegi yow Ndiagatu tu restes en ligne mu Cheikh def benn réplique. waaw mon frère maa ngi lay nuyu lu bare bare di la remercier ci seetaan bi ak déglu bi donc fi may jëkk a commencé mooy ci suñu doom yi. xam nga intégration processus la. mais effectivement nekkin la dëkkin la. nekkinu doomu aadama comme religion la. du moom mooy définir nit ki mais ni mu koy dundale ak ni mu koy yëgee. par exemple intégration bi man su ma dëkkee nit. dëkk bu normal di def yëf yu normal di respecter les règles di def li nga xamante ni que moom la dëkk bi santaane. man mën naa jàpp ni que man je suis intégré parce que bokk naa ci société bi. parce que amul lenn loo xamante ni que moom dina ma koy yebe. man mën dama commencé foofu parce que fekkente ni par exemple man dama dëkk ci ab quartier ku romb xam ni immigré la parce que maa ngi weer yére ci biti parce que maa ngi sànni oto yu yàqu yu ci biti parce que maa ngi sànni mbalit mi parce que du ma sol yére yu baax parce que du ma dugg kaar fay du ma respecter les règles loolu même bu fekk processus bi même bu demee 100 ans même chose lay nekk ci suñu doom yi problème bi nga yaakaar ni que moo nekk du boo sàngatul du nekk suñu doom yi ñooñu nar a gën a sonn parce que ñun dañu amuloon ay kayit xam lan moo ñuy mbay kayit liggéey ñu dem liggéey am kayit ñoom dañu judd am ay kayit ñoom bu fekkente ni que dañ jàpp ne ñoom sont nés italiens te ñoom par exemple cadre de vie bi nga xamante ni que moom la ñu soxla ci kër yi amuñu ko ñoom ñoo ñu gën a sonn parce que du ñu am équilibre absolument neel seen ce que je termine c'est que loolu laa wax c'est accompagnement bi ñun ñoo ko war a accompagnement bi ku nekk accompagnement bi noonu que dafa am loo xam moom la ñuy wax intégration intersubjective mooy maanaam diggante nit ki ak nit ki mu dëkkal loolu ñun moo ñu manqué parce que ñun suñu diggante ak kessuure yi wala préfecture wala leneen yi ñu ngi ciy dox parce que dañu soxla kayit yi ñooñu li ñu soxla ñun dinañ ko def parce que par force ñu di fa def mais intersubjective mooy par exemple nga nekk ak sa dëkkandoo du la mën a yeb man ma dëkk ci kër nit ñëw du mën a xàmmee kii këru immigré la wala këru keneen la bon bu affaire association yi nga wax moom sawar naa ci wax parce que
fii defe naa ñi fi jëkk a créé ci association. Ndiawar suñu mënee bàyyi téléphone bi comme ça nga déglu comme ça ñeneen mën a intervenir quoi. non dama bëggoon non dama bàyyi ma posé sama beneen question bi quoi léegi sama beneen question Omar laa koy posé quoi léegi après bu mu tontu ma. léegi beneen question Omar question bu ma ko posé ci association yi mooy. association ma posé ko Omar quoi c'est-à-dire soo xoolee association bi yëpp échoué. dañu échoué suñu mais nag fu mu échoué mooy dafa tombé ñun suñu génération boo xam dañoo ñëw war a jël marche bi on a arrêté le train. loolu beneen problème la moom dafa na ma si wax jàngatam deuxième question bi si affaire transfert néew yi c'est que loolu tamit association yi vraiment dañoo ragal dem vers les assurances parce que tey association yi su ñu demoon vers les assurances ça va nous coûter peu su association yi groupe woon dem benn association si benn assurance ça va nous coûter peu mais ñoom les associations xam nga nu ñuy doxale xaalis bi ñoom pour ñoom xaalis bi ñoo ko war a contrôler te léegi monde bi dafa changé léegi dëkk bi ñun il faut que ñu adapté wu avec les nouvelles technologies ak données yi dafa changé léegi il faut que ñu dem ñeme assurance yi loolu rek moo ñu si mën a génne mais amul benn association boo xam ni mun na nii moom mun na assurer transport néew mais 5000 € dafa bëri si benn transport benn boor mais pourquoi association yi suñu demee vers les assurances c'est plus léger ba pare même les cotisations yi sax foofu lay gën a yombee parce que day nekk benn quantité nombre bu bëri loolu dama si bëggoon nga wax moom mu jox ma si. waaw d'accord dinaa ci sawar merci beaucoup merci beaucoup di rappeler rek mbokk yi ñuy seetaan que mën ngeen intervenir parce que téléphone bi dafa am problème mais mën ngeen intervenir directement via WhatsApp pour poser vos questions contribuer et tout di leen fàttali rek régie bu fekkee mën ngeen afficher numéro bi au bas de l'écran comme ça ñoom ñu mën ko kii quoi jaajëf merci beaucoup Omar. waaw. parce que yaa ngi woon ci point bi ñuy wax naan maanaam ñi wàllu social beeg ñi nga xam dañu nekk à l'écart. waaw après pour ñëw ci Ndiawar. comme li may wax ni booy dund kenn xamu la. boo deewee kenn du la jooy. na ñuy jege si askan wi parce que si lañ bokk. gars yi dañuy wax par exemple social. mais social comme ni ko Cheikh waxee sànq. du rek côté financier. nit man par exemple li ma lay wax exemple bi ma lay wax sànq mooy man mën naa am parce que sama bopp laa koy jël ma am problème yow nga yëg ko xam nga ma nga toog sa ruq rek ne ah sama waaja yàlla na ko yàlla jëlee ci problème bi kenn xamul fu aminu yàlla di egse ñaanal la dëgg la n'est-ce pas mais buñ la xamul kan moo lay ñaanal kenn du loo xam et que beneen affaire bi association yi dañu am problème xam nga lu tax parce que association du dund si lu dul cotisation su fekkente ni association bi 20 membres la am te 5 yi ñooy cotiser y a problème y a absolument fan ngay jëlee xaalis boo defee boo dimbalee nit ki amuloo ko kenn am ko loolu mooy problème bi c'est-à-dire que association yi bëgg nañ ko mais amuñu xaalis bu ñuy dimbalee nit ñi dañuy yaakaar ni association bu ñu association rek ñuy xalaat xaalis mais bu fekkee ni association bi par exemple 100 membres la ñu jënd carte jënd nañ carte mais ils se cotisent pas. dëgg la loolu mooy problème parce que li tax beneen affaire bi. ma tontu tuuti Ndiawar parce que su waxee ni association yi dañu échoué. man d'accord ma ak moom. parce que am na association yi am na rôle yu am importance yu ñuy dox. du ñu jël rek association ne association bu ñu ko créé rek relève bi sax la wax. mais relève bi échoué wuñu man sama gëm-gëm. sama gëm-gëm mooy que ni relève bi dafa baax xam nga lu tax. parce que am na ci si bokk ñoo xamante ni ñoo ëpp pas-pas ñoo ëpp jàng. te affaire bi tam daf si am loolu daf si am solo njàng bi daf si am solo. ñu si ëpp si ñi fi jiitu woon peut-être loolu moo doon seen problème. seen blocage mais am na si ñoo xamante ni par exemple am nañ intégration am nañu feedback bi nga xamante ni mën na leen permettre ñu yóbbul affaire bi feneen. te am na fi bon li ñuy wax ci association yi foo tuddee association yi ñu ne pompe funèbre bu nit deewee. mais lu tax ñuy wax lu tax loolu. lu tax pourquoi ça. lu tax gars yi woote woon nañ fi. di wax association nañu def assurance comme moom ni mu ko waxee. man j'étais contre ça. xam nga lu tax parce que yow da ngay dem tout le temps di dimbali tubaab bi sa xaalis da nga koy jox tout le temps tubaab bi. pourquoi on peut pas créer une société wax def nañ ko fi Préviso. te assurance boobu li ci am mooy nekkul ni da nga koy verser pour une durée indéterminée. pour un temps tel. xam nga bu dee par exemple en tant que association banque bi def naa la tu verses l'assurance pendant 10 ans. en tant que association man dem nañ ci voilà pour décider bu dara xewul début de commune de cap rapport. xam nga man dama contre loolu xam nga lu tax. def nañ fi benn réunion à Treviso. ak FAST je crois. ñu ngi doon waxtaan ci affaire yooyu. ñuy wax ne dañu bëgg a créer par exemple waxtaan nañu ak benn assurance à Milan. man j'étais contre dama wax ni pourquoi. ñuy jël tout le temps suñu xaalis di ko jox nasaraan si mën nañ ko gérer suñu bopp. tout à fait. ñu génn si ñu créé waat defe naa ni phase bi je comprends xam su ma juumalee. réunion boobu aussi maa nga fa woon. ñoom bi ñu waxee dañ ne recensé nañu
80 lañ wax 80. association ak daayira yu nekk si province bi. mais imaginez 80 yooyu ñu wax ni par exemple ñu def campagne bu am solo. d'information. wax ni par exemple 80 yi kenn ku nekk du nekk cotisation par exemple boo xamante ni force la association bu nekk day nekk short ci affaire bi ñu créé benn société lay nekk. xaalis boobu kenn ku nekk par exemple ñu ne durant 5 ans. kenn ku nekk chaque année da ngay joxe 500 euros. association yi war nañ ko mën. bu ñu ko defee pendant 5 ans. si 80 yooyu par 500 euros ñaata la mais xaalis bu dul jeex la. xaalis bu dul jeex la mais bu ñu si jugee ñu créer une société boo xamante ni Sénégal dañ si mën di liggéey. épargne wu si ba pare ku fi am néew ñu yóbbu la si. association bi daf siy dund parce que dafay am. day nekk benn fond boo xamante ni par exemple ñu ne pendant 10 ans duñ ko laal wala pendant 5 ans duñ ko laal mais avant bu 5 ans yi jeexee li xaalis bi di liggéey ñu ji génnee quota association di delluwaat si association yi. day nekk robinet boo xam ne day dundalaat association yi. mais lu mën a nekk la. absolument idée bi mi ngi fi nit ñi ko mën a doxal ñi ngi fi. mi ngi fi. waaw Cheikh ñu bari ma ñëw man damay tontu. ci Njawar parce que j'aime bien di discuter moom parce que ci Facebook bi aussi dañuy discuter. bon loolu c'est bien parce que day toujours mettre toujours nga nekk en alerte ci yu bare bare. tout à fait. parce que intégration li mu firnde mooy man damaa doon li nga doon. li ma doon respecté la ci li nga doon. ñun ñu respecté ne la diversité. dañoo wuute ba pare ku ne respecté moo moroom ci li mu doon. dëgg la. man su ma nekkee ak yow nga def ma dof du ma ñëw naa la si nit la non damay def yëfu nit ngay gis. waaw loolu mooy intégration. intégration nekkul ni que foo nga am yére bu bees wala oto non. ci sa mode DSL ci sa dignité ni ngay téye sa dignité. sa doom bu dem école mënul sol yére bu bees. lenn yére bi set. fii ñu nekk nii sa doom dafa war a lu mu fay école bi. am na fi ay services sociaux yoo xamante ne boo amul sa réditi bu tolloo nangam duñ la ko fayloo nga dem déclare pas faril four bu te nga waroon ko mën a def. parce que révolution des consciences moo war a am mais pas révolution pour wane ni que man je suis révolutionnaire. conscience yi la ñu war a révolutionner. comme ni ñu war a mën a révolutionner conscience yi mooy. mënuñu prétendre changer monde bi. te jikko yi ñuy waxal ñeneen ñi mu nekk ci ñun. bu ñu bëggee affaire yi dox. li nekk ci man dama koy dindi ba pare. di prétendre li nekk ci keneen ki bu ñu ko defee loolu am. ci affaire association yi ma ñëw ci. loolu dinaa ci sawar parce que li muy wax li muy lim yépp suñu gisee mën naa ko jox programme boo xamante ni que bi ñuy former axe. maa ngi koy tudd parce que dinaa ko tudd parce que ci la bokk je l'ai vu naître. li ma ci def du ma toog fii di ko expliquer. programme bi ñu def man defoon naa ci ba def programme mu élèves yi fi nekk di jàng ñu di leen def fay bourse man defoon naa ko ci programme boobu des colonies de vacances defoon naa ko ci coopérative yépp defoon naa ko ci mais li ngeen wax sànq ci problème association yi moom moo nekk parce que bu fekkee ne dañ bu ñu toogee bu gisee waxee loo xamante ni que gisee du sama waay mais même bu dee dëgg la waay ji laay jiital empathie bi laay jiital mbooloo moomu du dox bu dee Dieng dafa ñëw parce que Dieng il gosta festa ñëwati moom ay lii parce que neexuma si noonu la wax dëgg c'est ce que je dis man la engagé. c'est vrai man la engagé. non c'est la réalité. xam nga ma léegi ñëw par exemple non Dieng neex li wala nga ngeen ñëw réunion wax ba pare nga dem ba sa kër ñenn ñu rocceeku sa waaye neexul ba neexul mais li nga wax dëgg la. c'est vrai parce que nous sommes hypocrites. ñun kenn ci ñun du def li mu mën. fii rek ngay gis ci Sénégal ngay gis ñu def 50 associations. ku nekk dara ci 50 associations. waaw fii mu nekk trésorier. fee mu nekk secrétaire général. fee mu nekk lii fe. regarde si. mënoo ko voulez ça de. non mënoo ko mënul nekk c'est impossible. bon relève bi muy wax moom tamit ci beneen wàll bi. relève bi bu sàggantul relève bi ñooy échec. parce que xam nga lu tax. ñoom dañu ñëw bëgg a commencer ñun fi ñu toll. te ñun dañu am étape bu ñu tëboon. ñoom bu ñu comblé wul vide boobu. mooy am loolu muy ragal moom. ni ñu koy comblé mooy dañu gis ni que mais. ñii kat agsi nañu fii mais am na lu ñu tëb. parce que boolewuñ ci woon lii parce que boolewuñ ci lii parce que association dañu am nu ñu koy structuré. dafa am fu ñu ci war a dox dafa am lu ñu ci war a ànd. ci biir wàllu googu. ñu di ci boole loo xamante ne que toujours moo indi problème ci association yi. parce que di nga boolee tubaab parce que tubaab la. li tax may gën a am problème ak gars yi mooy loolu. man du ma boole mbir nit parce que nit la. dama ko ci boole parce que mën na ko. parce que moom xam na suñuy problème parce que ñun suñuy problème comme immigré kenn gënuñu ko xam
kenn gënuñu ko xam. Tout à fait. mais tubaab mënul ñëw ni la kaay ma régler sa problème parce que xamul sa problème. Ça, c'est certain. donc moom mën na la utiliser parce que li ñu wax ni que ñoom mën nañ la jox parasol bu tàngee buy taw ñu nangu ko. waaw c'est sûr. bu boobaa nag par exemple léegi ñi nga am na ci wàll boo xam base yoo xam ñun ñoo koy teg ba pare. gis ne que bon fii kat kii mënu ci ñàkk. parce que nangam la mën. ñu boole ko ci liggéey bi. mais pas moom ñu fruitaare parce que di def ay détails yoo xamante ne après ñu lay gëmloo ni que def nañ ni def nañ lii te yow doo gis dara. ba pare aussi problème bi li ko gën a indi yëpp mooy. après ma daaneel gisee parce que waxoon naa la nag man si situation man c'est très important li tax ma di la bàyyi ngay wax li ngay développé dafa am solo li gën a di problème mooy ñun bi ñu fiy door di ñëw njawar laay expliquer ba léegi parce que am na koo xamante ni par exemple bu ñëwee ci dëkk fekk lampe yi tàkk day defe ni moo ko taal c'est vrai fekk nit ñi dañoo nekkoon ci lëndëm bu war a taal lampe yi jot ñu taal ko ñun bi ñu fi door di ñëw association lañ commencé woon di def ay calcio ay yeneen bon du ma tudd ay tur parce que bon ñun ñu fi nekk ñu fi jëkkoon nekk football dem kii nangam di baali di def suñu dund boo xamante ni boobu soxna yi nekkuñ fi njaboot gi tënk gu ñoon moom nañu suñu bopp te boobu dañ fiy wéetoon di wéetalikonte loolu rek moo nekkoon concept bi bon moment bi ñuy war a mën a dem pour di conscient que am na lu ñu war a mën a doxal suñu bopp pour mën a yéwénal suñu nekk diine ji dugg ci ñu commencé daayira loolu baax na ci suñu nekkin suñu diine mais dafa indi benn fracture bu ndaw parce que dafa am loo xamante ni liggéey boo xam ne bu ñu ko paree woon xamante ni que day nekk pont association bi ñu doon def ak daayira bi loolu mooy yóbbaale mooy tax ñu mën a structurer daayira di am règlement intérieur comme parce que daayira association la daayira mooy mbooloo mu nekk bokk Pastef di def lu leen jëmale kanam kon bu boobaa fi mu nekk nii du dem fi mu nekk nii du ñëw rek soobu ci daayira yi léegi nag def ko proprio daayira in se mu bañ am benn ouverture boo xamante ni que dina mën a làmbaale leen li mu war a mënoon làmbuwaale te loolu moo gën a nekk drame bi léegi ma àggale ci côté boobu ba tey di expliquer Njawar que par exemple lu ma remarqué ci ñoom ci seconde génération bi mu wax fi mu nekk nii mooy benn ménéphrégisme boo xamante ni du ñu ayutaare. nee naa la nag di nga ma invité après. gars yi nga ne grand boobu moom bu fu ñëw parce que yëpp parle comme manager waaw léegi mooy par exemple di woon tubaab bi ni man faalewuma la. man niga laa. yow damay kii. never mind non du noonu. du noonu moom. parce que loolu vendi proprio la tua identità. te nekkul ni que dama wax toujours sama doom yi nekkul ni que man. damay bëgg a ànd ak tubaab bi rek pour mu boole ma ci bopp moo tax ma nangu moom li ma bëgg a def loolu lépp non du ma nangoo du ma ànd ak moom ci loolu damay ànd ak ci moom parce que man nit la nero la africain la am naa sama identité yow nga nekk italien nekk bianco am sa identité ñu ànd ci loolu mais bu fekkente ni par exemple damay ñëw pour wan tubaab bi ni que man affaire révolution affaire guerre yooyu bon booyo fi di cëngal di ñàngal kooku daf lay def loo xam daf la gis ne que yow tu n'es ni africain ni italien et la cause péjorée parce que doo am équilibre doo am équilibre voilà Omar dañuy ñëwaat rek li tax sànq ma ñëw taxaw ci point social bi ni la ñi nga xam ne ils sont à l'écart parce que tout dernièrement du ma ne sax gulet ça arrive et ça se répète et ça continuera en plus parce que dafa ñoo xam ne dañu mel ni man dañu xaw a dëgër bopp di gërëm rek au passage daayira Xidmatul Xadim ak sénégalais yi nekk ci zone bi yëpp mais olof dafa ni ku yokkul da nga wàññi il faut nga lim ak association Jolof Foundation dañu def benn taxawaay boo xamante ni bu am solo ci benn mbokku sénégalais bu fi wàññeeku woon yàggul dara déjà message yi njëkk a dem sax am na ñu ci juum parce que ñi naan amuti mbokk amul fii amul mbokk amul xanaa kay day fekk mbokk bu ñu xam wala bu ñu xamul après bi ñu nee ba ci biir on s'est rendu compte que ni jolof la xam nañu ko ainsi de suite ñoom moo ja ñoom ñëpp laa wax de à l'unanimité def ci jéego yu am solo si Sàmm Ngiraan te dañu ne woon bokkul ci benn association c'est vrai mais mention spéciale à Cheikh Gaye parce que ñoo bokkoon fi ñu dëkk li mu ci def macha allah
keroog ñoom sëñ Xaadim bi ñu koy defar man maa ngi taxaw. hôpital man ak ñoom sëñ Xaadim ñu ngi taxaw tiim ko. mais jour boobu sama àdduna dafa tukki. parce que dama xamante ni jàmbaar bi daw di ñëw wut si. ngir teral njabootam. ñu delloo ko njabootam yeggul sax këram nga mu moomal boppam. Tuubaa lañ ko yemale. lu gën a metti loolu. ñii ni xam nañ ko ñii ni xamuñu ko. moo tax mbokk yi ñuy seetaan dama leen di ñaan ngir yàlla fu ngeen ne ci àdduna li may wax saa su nekk ne leen les couleurs et les goûts ça ne se discute pas. nit ku nekk yaa moom sa bopp. nit ku nekk yaay xool fi nga bëgg nga jaarale fa sa bopp. mais ngir yàlla dem leen bokk ci daayira yi. dem leen bokk ci association yi. parce que Omar dafa am benn wax mu wax léegi nee na kuy dund kenn xamula boo faatoo kenn du la jooy. te ñun sénégalais li ñuy sikk ñu jéggal ma ak ñi ma ko war a wax. iñaan nañu parce que li Cheikh wax léegi rek.